naa ni muus nga waaye ndeketi yow muusoo ma ne ko mun ma foogoon leneen ngay xalaat nga naan ma oto luy oto ma ne ko dit damay gis des fois say déplacement ak genre yooyu mun ma man bu may déplacé wu du oto may jëli fii mun ma mu may yóbbu bu may ñëw tamit oto may indi ma ne ko waaw mun ma oto yooyu yëpp man maa ko moom te jënduma ko te du ma ci lakk carburant mu ni kon léegi xaalis ba may jëndee oto man ma tabax ko ci sama daara ji moo ma ëppal njariñ beneen bi it muy ku mel ni Pa Ousmane Diop fekke na ko toog na parce que lu waay gàtt nu mu tudd dégg xam nga xanaa Alaaji Sëriñ Ñang transporteur di frère am di doomu baayam kooku bu tey bu bëggoon oto bu gën a cher ci àdduna bu nekk oto bii laa bëgg mu jox ko oto bi donc Serigne Cheikh oto jomb ko mais nag yenn détails yi maanaam bon mënoon naa si bañ a dugg sax mais c'est juste parce que li may wax rek am na ñoo xamante ne dañ ciy profité pour dugg pour jaxase xelu ñenn ñi te it dina ma permettre le deuxième point bi ma laal ko bu baax muy nañu xam ni bu ñu ñëwee toog fii di wax nañ ci gën a bàyyi xel ni dañu ni tegtal la maanaam ay tegtal la ñuy joxe dañ naan ku bëgg lii mën nga aw nii ñaan ci ñaan nag foo ko déggee mooy kiy ñaan ci boppam amul ku amoon du ñaan donc loolu signifiewul forcément ni que nit ki bu ñaanee rek day am déedéet mën nga ñaan te du nangu tey Baye Fallou mën na joxe benn tegtal man ma def ko mais ma gis ci njariñ moom mi ko joxe ci boppam def ko gisu ci kon donc lay tax mu am yàlla sunu borom lay neex yooyu noonu day baax pour des fois ñu koy fàttali nit ñi parce que dafa am ñoo xamante ni ay saay-saay lañ dañ ciy profité pour saboter ci alxuraan wala dara ni comprendre nga li ñu joxe ci alxuraan la nekk léegi koo xamante ni xëy na amu ci base bu solide gëm na alxuraan moom def na ko mais gisul kooku après lan lay wax kooku du gëm alxuraan parce que danaan def naa ko mais gisuma ko kon amaana mën na dem ba weddi ci alxuraan kon côté boobu ñu siy bàyyi xel bu baax a baax encore une fois mooy lépp luñ fiy joxe ak ku mën a doon muy man mii wala keneen ak keneen ku la dogul ci benn mbir xëy na gëm-gëmam rek la waxee mais ni la lii pour lii la maanaam lii yoon la pour ñaan ci lii mais loolu signifiewul ni ku ko def da nga koy am mën nga fi yor téeméeri ñaan yoo xamante ni par exemple dafa jëm ci wàllum nu mu tuddati faj nga def ko nit ki génn ci àdduna dafa mel ni tey ngay demoon tey yóbbu nit koo xamante ni sibbiru moo ko dal moo ko dal effectivement mu dem hôpital mais la nga xamante ni moom la ñuy